nekk leen ci rek day gën a neex rek di gën a baax di gën a xel di gën a àgg ci wàllu pas-pas du àgg ci wàllu jikko du yàqu ba ci yonente yi sax danañ gise seen bopp ni dañoo gàttañ lu ci àq yàlla ngir la ko waral mooy dañoo xam ñu gën a xam nit ñi fañ war a teg yàlla ñu gën a xam nit ñi réyug yàlla ak màggaayam moo tax ñuy jéggalu jamono bu ne ci seenu gàttañ lu waaye du caagee ni bàkkaar bu ñu def la seenu jéggalu du caagee ni bàkkaar bu ñu def la waaye dañuy jàpp ni dañoo gàttañ lu ci àq suñu ومنه ساد قربنا قرب رضا وكرم أطلب منه شكره ولي قاد فكره ولسواي مكرمه شاف وكان حرمي لله حمدي بالشكر ambiya yi ñooy roytee fi mbindee fii وإنه الوعد السكون ba ko waral mooy melokaan yooyu bi mu nekkee ci ñoom ñu toll noonu ñu toll ci ak jaamu yàlla ak sori bànneexu bakkan ak sori ay mooy yàlla loolu yi moo waral suñu borom digal nu ñu roy leen di dox ci seenu doxin di leen jéem a niru sunu kem kàttan yàlla tabaaraka wa taala dafa wax ni ulaika alladina hada allahu fa bi hudeehu muqtadi naka noonu kon loolu dafa mel ni bi muy wax yonente bi la waxal noonu yi waaye am na beneen aaya bu mu wax diggal jullit ñu roy ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun xasana loolu li muy daal di tekki mooy yonente yi ñooy roytee fi mbindee fi yàlla dafa nettali yonente bi xissa yonente yu jëkk ya ni ko ñooñee la yàlla jubal na nga roy seen jub ba noppi nag jullit yi mu digal leen ni leen yonente bii na ngeen koy roy yonente yi am la ñu tudde ay mu'jisaat te mooy ay kaawteef yu ñu daan feeñal yàlla moo daan dëgëral ay yonenteem ci ay kaawteef ci ay kiimaan yoo xam ni xeli nit ñi tàmbuñu ko waaye la tax mu di leen ko dëgërale mooy bëgg a saxalal nit ñi ne ñii wax nañu dëgg moom la sëriñ bi wax ca tazawudu sigaar ni amma ala sidqihimu dalilu fa mucjizatun anzala aljalilu makaana qawlillahi jalla sadaqa abdi yada fi ma saa aw nataqa sëriñ mi ngi wax ni liy tegtale seenu dëggu mooy kaawteef yi suñ borom di wàcce ca béréb ba mu waroon a taxaw di wax ni sama jaam bii lu mu wax dëgg la lu mu def dëgg la béréb ba suñ borom waroon a wàcce di fa waxee loolu yi ca lay wàccee kaawteef yooyu ngir ñu xamante ni moo leen yónni mu'jiza buñ ko waxee mbir lay doon mu xar baax moo xam ne yàlla daf koy jaarale ci loxol kuy woote ni ab yonent la ba noppi nag lëkkale koog nag bàkku ci kaw nit ñi ci ni leen ku mën defal ku mën na def mu'jiza te mooy kaawteef yooyu yàlla daan jaarale ci loxo yonent yi nag bukkut ak karaama bi muy jaarale ci loxol wali yooyu am na ay mbir yoo xam ne dafay xar baax sun borom di ko jaarale ci loxol lenn ci nit ñu baax ñi waaye nag du lëkkaloo ak woote ak nubuwa loolu ñu ngi koy wooye karaama comme ni mu amee woon ci sayyidatuna Maryam ndax ci ab jullikaayam la daan gis rek furwe ji war a am ci jamonoy cooroon mu koy gis ci jamonoy sedd mu ko fay ñëwal ci jamono sedd furwe yoo xam ni jamono sedd la war a ñor bu jamono cooroonee moom mu am ko loolu karaama la bu ko suñu borom defal naka noonu ginnaaw bu matoo xiif suñu borom daf koo digal ëkku tàndarama gu fa nekkoon mu ne ko na nga ko gësam ba mu ko gësamee ba mu ko laalee rek ay tàndarama ju tooy wadde ca loolu ba tey lu xar baax la waaye loxo yim jaare doonul ko woote ak yonent moo tax loolu karaama lañ koy tudde mooy karaama la awliyaa yi الله رب العالمين صلى على النبي الأمين mu'jiza ba tey bokkut ak njabar ndax du jaar ci ay xam-xam yuñ xam yoo xam ne boo ko defee
nangam amee ci résultat sangam am ci. ak njabar day doon lu ñuy jàng mu doon ay jëf ak i wax yoo xam ne buñ la ko jàngalee ne la boo jaaree fii résultat sangam dana am. xar baax googu ñu sunu borom di defal yonente yi mbaa mu di leen ko defal mbaa mu di ko defal wàlli yoom du doon luy jaar ci ay xam-xam yu ñuy jàng di ko def ndax bu dee ak njabar dafa am ay sabab am ay ponk yu ñu koy teg loo xam ne comme neex mën nga koo jàng bu ko defee njabar googu nag di wone lu xar baax loo xam dana wuuteeg li nit ñi xam waaye wuute na ak mu'jiza wuute na ak karaamatul awliya mu'jiza yonente yi mu'jizaat yonente yi ay xeet la am na ci ay mu'jizaat yoo xam ni day mel ni balluk ndox mu ball ci aw doj day mel ni suñu borom def ko bind dafa dal di joxe ndigal ci nangam am ndox mu balle ci aw doj mel ni Muusaa bi aw nitam sàkkoo ci moom ndox dafa fab aw yatam dóor ko ci doj wi mu génne ndox naka noonu niir gi suñu borom digaloon muy keral bani Israil ba tey ci xeeti mu'jiza la bokk mu'jiza yonent Yàlla Muusaa naka noonu xar gi mu ko xaraloon géej gi nga xam dafa dóor aw yatam ci géej gi mu mel ne dafa xar ñaar ndox mi fàkku bañ am yoon muñ jaar jàll loolu ba tey ci xeeti mu'jiza yi suñu borom daan wàccee la bokk am na ci mu'jiza xibaar lu ak séegut lu mel ni Isaa daana wax aw nitam li ñuy lekk ak lañ denc ci seen biir néeg mu di leen ko leeral te gisu ko loolu affaire wax xaybu la suñu borom xamal ko loolu ci mu'jiza la bokk am na ci it loo xam ne dafay wuute ak luwaay naturel yi ñu xamoon ci nature muy safara liñ ci xamoon mooy ku ko daal mu lakk la suñ borom defal Ibrahima safara wa mu doon ab sedd mu soppi nature loolu ci mu'jizaat yonente yi la bokk waaye mu mel ni xikma suñ borom ni mu daan doxee mooy yonente bu ne sa mu'jiza te mooy sa xar baax nga ngay génnee ngir lottale ko nit ñi ak ngir ñu xam ne yàlla la yónni dafa daan dëppoo ak li siiw ci nit ñi ngay dund société bi ngay dund lu mel ne Isaa mu'jizaam mi ngi gën a feeñe ci dekkal ku deewam bu yàgg ngir boobu yahood yi dañ daan weddi ruu mu'jizaam Muusaa feeñ ci aw yat mu sànni ko mu soppi ku jaan wan yat ya nga xam ne moom la njabarkat ya sànni woon ak seeni buum la ko waral mooy njabar booba jamono booba waa Égypte waa Misr dañoo doon ñu ñaw ci wàllu njabar mu indi qualité bu mel ni ba ñuy def ba noppi nag mu doon dëgg goo xam ne danañ ci xam ne lii bokkut ak lee ñu doon def ñoom kon day mel ni suñu borom day seet jamono ba ne yonente bi la ay nitam gëm mu doon da leen gën a yéem mu'jiza bi yonente ba day ñëw kawee leen ca ba duñ ko séen ba duñ seen pëndam ñu xamee ca ne kon lii muy wax dëgg la yàlla ko yéen alquran mooy mu'jiza bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wala boog mooy mu'jiza bi gën a rëy ci ay mu'jizaatam waaw ndax arab yi bi yonent bi ñëw fekk ñu gëmoon lool fasaaxa gëm lool balaaxa gëm lool ak mën a wax bi neex ba daan daje ci marché bi ñu wax Ocass kenn ku ne di feeñal sa raw ci fànn googu waaye yàlla jaarale mu'jiza bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mu indi alquran mu ëpp leen fasaaxa ëpp leen balaaxa baat yu gàtt mu mën cee leer loo xam ne bu ñu ko doon leer bootul ay téere yu gudd ci lañ koy wax ba noppi nag mu bàkku ci seen kaw ni leen benn saar bu ni mel képp bu ngeen ko mënee indi leen xul faatu bi suuratin misli te teewut nag xeeti
mu'jiza yi yonente yi daan def lépp it jaar na ci wone ko moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ndox balle na ci ay baaraam lim bu baree bari daan leen reggal ci ñamu néew loolu am na ay yoon ci histoire am na ay xew-xew yu nekk ci kanam ak seegutit lu ci bari mu déclaré ko leerale ko noo xam ne bañ demee ba àgg ci dañ caa teg bët ci nam ko waxee kon mënees na ne alxuraan mooy mu'jiza bi gën a rëy ci ay mu'jizaatam waaye nag xeeti mu'jizaat yi yonente yi daal def yëpp it lu ci ne feeñ na ci ay loxoom moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon ñu andi xisa yonente yi ak xikma yi tax suñu borom nettali ko loo xam ne dañuy wax ni suñu borom dafa nettali yonente bi xibaar yi ña jàlloon ci yonente yi ak xeet ya wéyoon ngir juróomi mbir juróomi xikma tax mu nettali ko ba ci jëkk mooy ngir feeñal ak yonentem ak tegtale ne moom mii yàllaa ko yónni ndax yonente bi ab ummi yu la daawuñ ko gis muy dem ci benn borom xam-xam ci yahudi mbaa nasraan yi daawuñ ko gis muy seeti kenn ci ahlul kitaab kon bu indee xissa yonente yu jëkk ya ñu xool ko mu tombe ak nañu ko xame woon wala boog lu ci tombiwut ak moom it la gën a wér la indi loolu day tegtale ni ak wax wi la bu bàyyi ko ci suñu borom ni mu leen ko waxee moo tax suñu borom wàccee aaya di weddi ña ko doon tuumal di wax ne asaatirul awwalin nak tatabaha wax ne li di caaxaani way jiitu ya way jëkk ya rek daf ko bind fexe ba di ko nettali dañ ko koy jàng tubaab ngoon waaye suñu borom weddi seen wax jooju ni xudan zalahu alladi yaalamu sirra fi samawati wal ard nee leen yàlla mi xam la feeñe la nëbbu ci asamaan ak suuf moo wàcce xam-xam bi ci man kon xikma bu njëkk bi mooy feeñal yoon nubu ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xikmam ñaareel bi ci ni ko borom xam-xam waxee ci juróomi xikma yi ñu wax ni moo tax alxuraan xis yàlla di nettali xisa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñaareelu xikma bi mooy ngir loolu mu doon royteef ci moom mu doon royteef ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu roy jikko yu rafet yi yonente yi daan jaar ci ni ko yàlla nettalee tagg leen ca naka noonu xeetam wii it man cee waaroo ba xeet yu njëkk ya fañ jaaroon ba alkene fekk leen ci ñu mën ko moytu loolu kon mooy ñaareelu njariñ bi tax yàlla nettali yonente bi xisa yonente yi jëkkoon ñetteel bi sunu borom dafa nettali yonente bi xisa yonente yi ngir dalale ko xelam ak won ko nekk leen ci rek day gën a neex rek di gën a baax di gën a xel di gën a